ñaan suñu borom mu boole ñu baal jiital ci ñaan bi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yokk aw fanam ak wéram gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom yóbbu kay jot na am ko moom ci barkeb sëriñ bi noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi jëriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye Sëriñ Ali mi nga xam ne mooy jëriñu njabootu Sëriñ Ahmadu Tidiane di jaarale lépp nag ci Sëriñ Xaadim bi toog nekkal leen fi di ko teg nuyoo bi ci loxoom mu jot li ñu ko fépp fu mu war a àgg waaye di ca daral nuyoo rek soxna maam xari moom it di koo xam ne fu ñuy tuddee Sëriñ Ahmadu ku xamoon xam ko fa xam ak taxawaayam ci njaboot bi di nuyu mbooloo fi teew yépp nuyoo boobu ñu jaarale ko ci daairatu Tuhfatul Mutadarri'in di njaboot bi jaaroon ci ron sëriñ bi mu def ci ñoom la mu def ci ñoom te ñuy mott li wala de gannaawam yàlla yàgg lool muy koo xam ne moom Sëriñ Ahmadu li tax ñu dajee fii dafa bokk ci ñi suñ borom di junj seeni melokaan ci alquran minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah joojee nga xam ne dundam gépp da koo jeexal ci jaamu boroomam bu ñu nee jaamu nag lim làmb dafa bari li ñuy tuddee ibaadaat mi ngi ci waaye li ñuy tuddee muamalaat mi ngi ci muy li dox sa digganteeg sa borom ak li dox sa digganteeg sa morom moom nag lépp rafetaloon na ko dëgg-dëgg jaamu boromam la woon waaye it melowoo woon melokaan wa nga xam ne suñu borom taamu woon na ko ci jaamu ñi mu tànn ba teg leen ci kanami jaam ñi kon muy kenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne jàpp nañu ne surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tattaxidu joojee kenn la ci ñooña ndax mag ñi wax nañu ne sëriñ bi yàgg naa dénk njabootu boppam bi ak mag ñi mu toqi woon jaamu yàlla ci jaami yàlla yi jaamu yàlla ci jaami yàlla yi moom ku ràññi ko woon ci loolu la ba tax diiru ak nekkam boolewutoon loolu ak dara di jaamu boroomam di def xidma muy di ko liggéeyee ci jaam yi loolu moo ko may melokaan yi nga xam ne melowoo woon na ko muy yaatu xajoo ñëpp ku nekk mu fexe ba nga ñeme ko mën a agsi ci moom ba mu dimbale la te loolu lu mel noonu la suñu borom tabaraka wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko walaw kunta fazzan xaliisal qalbi lan faddu min hawlik bi ñu la jiitalee ci kanamu nit ñi boo wexoon xat tàng jër kon mbooloo mi duñ la nangul waaye nooy gi nga am ba ku ñëw nga mën a jëflanteeg moom ci la ñëpp mënee agsi ci yow ba nga wàll leen jàngoro ji nga tamit ak mbaax loolu ku ko xamoon na ko ci moom yàlla ñu ko yàlla doole fayal muy koo xam ne bu ñuy xool dëgg-dëgg yi jaamu yàlla bu yittewoo di ko fi indi muy jaamu boromam feesoon na ko del ndax
dafa am ñoo xam ne bu ñuy wax ci ñoom day mel ne boo doon wax mën naa julli ak mën naa woor ak mën naa joxe asaka ponk yooyu ñu xam day nuru ne day tuuti ci ñoom ngir loolu daanaka bu xës ne jullit la rek yaa nga ca kon daa nuru ne ngóor a nga dëgg-dëgg day romb foofu doonte loolu nag mooy ponk yi nga xam ne moom su ñëwut diine dëgg wér waaye loolu ñi ko am ba noppi te manqué leen lu bari dañoo bari waaye ci wattandiku ci sàmm ci taxoo njaboot gi ak man leen a taxawu man leen a dimbale foofu la ñu bari di gën a ràññi konte moom nag daa bokk ca ña ca gën a ràññi ba nga xam ne xëy na ku ko xamutoon waaye ku ko xamoon moom nit xam ko ba noppi di ko fàttewu yaakaaruma ne mën naa nekk ndax safoo ak yëg ga nga doon am ci moom safoo ak yëg yi nga doon am ci moom loolu man mën naa ci firnde te yaakaar naa dana bari ñu ko bokkal mooy ñun du ñu woon yëg ci moom kese rek ne ab sëriñ la waaye day mel la nga doon yëg ci bàyyi sax da nga ko doon yëg ci moom la nga doon yëg ci bàyyi da nga ko doon yëg ci moom ci safoo la ak faale la ak am ci yow yi teeg amal la njëriñ ba tax yooyu ñu wax ci moom rek mu melo woo ci yittewoo bu mu yittewoo nit ak amal bu mu ko amal njëriñ loolu yóbbe woon na ko sax mu mel ne ku yanuwaale mbokkam yu bari ku ne xam na ne fii ñu nekk muy Daarul Xuduus ak li ci aju li ëpp ci li ab taalibe di doy ak sëriñ ci àddina bari na moos ñoo xam ne buñ ci jaaxlee mooy bañ gisatu sa jaax waaye ku amoon lëj-lëj boo bëgg ko lijjanti mbaa nga dolliku mooy am tudd wala nga am ku fi bàyyi koo yi nit di soxla te di ca soxla kilifaam ba mu fii nekk teggiloon na ci jaaxle bu bare bare te da ko doon def rek ngir yàlla di ko defal boppam ñu aju ci moom di ko defal boppam yii mu nekkal fii te yàlla rek tax kon loolu di bokk ci ñi nga xam ne xadis ba dafay wax ne suñu borom tabaraka wa taala dafa bind ay jaam yoo xam ne da leen a bind ngir nit ñi am jàmm ñoom ñu toggoo ay coono ngir nit ñi feex ñu toggoo ay xat-xat ngir nit ñi yaatu toggoo yu mel noonu te lépp nit ñi tax loolu ku ko xamoon na ko ci loolu sax day mel ne soo gannaaw ba mu bàyyi ko léegi ñu ngi bëgg a doon diir 27 ans loolu kon ab diggante la ci dund suñ borom dogal ni mu dogalee te teewul kenn bi ñëw ci kër gi ba xam ca loola ngir bépp xol bu ko xamoon jëmm ñu ko miinoon lu mu yàgg-yàgg doo ko fàtte bu fu ñuy waxee ci moom lu baax it nga jàpp ne yow lañ koy wax loolu danaa ci joxe firnde kenn ci mbokk yi nga tax doon sax na mi ngi ko tuddee di waaye xam naa ne xamoon na fa Kolda lañu mas a dajee bi déggee ne ci kër laa nekk ñu ñëw fa ñu ñuy waxtaan waaye daal mu mel ni moom daal jàpp nañ mel moom la si ñax ma ñëw doon jaay nag ma ne gars yi xam naa kii xamoon na si ñax waaye dese na koo ñëw ndax bu fekkee daa jàpp ne mel na moom rek ni meloon ci moom rek ku ci meloon noonu la bindoo woon waaye loolu day tegtalee baaxam bu laaj boobu nga xam ne ku mu gis wan la ko ba kenn ku nekk jàpp ne yaa ci ëppale sa borom yàlla na yàlla wéy di ko fayal ci foofee nekk moom bokkam yi nekk yépp l'islam it nag ittewoo yar bu baax a baax
xam ne dafa mel ne diine ji lépp yar la ndax sëriñ bi dafay wax ne yar comme ni ko waxee bu jëfandikoo teggin noonu la jëfandikoo baatu yar day wax ne yar day lépp lu mu dugg baaxal ko defar ko baaxal ko gën koo rafetal lépp lu génn nit wal xiyaas billaah al adabu isaa daxala fi shay'in hassanahu wa ahsanahu wa isaa xaraja fi shay'in qabbahahu wa aqbahahu kon yar mooy lépp moo tax sax suñu borom dafay wax ne ba'atha fiihim rasuulan saa bu ko waxee yónni maas jël yonent yónni ko ci yéen li yuzakkihim ngir taskiya tarbiya leen taskiya leen defar seeni ruux defar seeni jëmm tàggat leen ba ngeen man liñ leen di doy ñu jaamu seen borom moo tax suñu borom bi yónni yonent yi kon ci wet boobu mu nekkoon ab murabbi di ab yarekat yar nag bu ñu ko waxee jàngale day tàbbi ci biiram yar moo gën a yaatu jàngale jàng benn ponk la ci biir yar ponk buy wut yar ndax manees naa gis toujours ku jàng te yarul waaye su boobaa du doon moroomam ka yaru siiw na ci mag ñi ñu ne sëriñ bi ku mu daan jox ndaw daan la ci dénk jàngal ko ak yar ko am te ci kon luy des na doon njàng ma waaye bu muy yar la yar moom lislaam da koo caaxaanewul moo tax yeneen sallallahu alayhi wa sallam ni suñ borom yooyu ci ñun nga xamal ñu ne mooy yarekat bi nga xam ne moo leen di yar moom daa wax ci boppam ne addabanii rabbii fa ahsana ta'diibii suñu borom moo ma yar te moo rafetal sama yar sëriñ bii di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di jëwriñam àgg ko fu ko kenn musta àgg ba doon ko ci wiraasatul kubra doon naa le yar boobee wax ne rabbaaniyan naafi'un wahaabu askuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillah an-naafi'ul wahaab muy suñu borom tabaaraka wa taala nee na moo ma yar moo tax diir ko sama dund damay dog des di ko sant ci yar ki ma yar ak yar yi ma yar loolee moom sëriñ bi mu soppax nit ko ci njabootu boppam ji ak ñi ko joxoon seen bopp tax ko moom ñépp mu yar leen sellal seen yar tàggat seeni yaram tàggat seeni xol tàggat seeni ruux xam ngeen ne yarub lislaam dafa wuute ak yarub leneen lu dul lislaam ndax tarbiya islaam yi am sumuliya ndax day yar xol ba muy bëgg li mu war a bëgg di yar am xel ba muy settantal la gën di yar aw yaram tàggat ko ba man lañ koy doy yeneen idéologie yi ak yi nekk ci àddina bi nag doctrine yi ci ëpp man ngaa gis ku ciblé benn mbaa mu ciblé ñaar waaye ku ciblé doo ñett yëpp l'islam rek moo ko def am na ñoo xam ne seen yaram rek moo leen yitteel tàggat nañ ko ba mu xaw a mel ne glastique luñ ca bëgg a soppax di ko mën nañ ko am na ñoo xam ne seenum xel rek moo leen yitteel daas nañ ko ba kuñ dajeel mën nañ laa nax jaar ci sa kaw jàll waaye yaram boo xam ne nag day tàggatu yaram tàggatum xel tàggatum ruux ba mu sell loolu yarul islam la sëriñ bi di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu defoon ko ci ñu mu àndaloon digaloon leen nit ñu di ko wéyal di ko yaatal sababu loolu moo waraloon mu digaloon ñi mag ci ay jabootam ak ñu ko gënoon a jege bokk ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadil Serigne Massamba Serigne Mor Rokhaya Bousso digal leen ñu sanc
barab yi ngeen xam muy Tindodi Ndindi Daarul Karim ak Daarul Xadim ñu sañc fa ànd ak fere yi nekk fa di jaamu yàlla di liggéey di leen tarbiya Tuubaa bis bu jumaa ji noppee ñuy julli si di dellu mag ñi ko toppoo nit kum ci nopp ci yow nga dem sañc bërëb nekk fa loolu moo sabab doxiir bu gàtt maanaam diir bu gàtt bi sëriñ bi feeñee jamono tàmbali liggéey bi amarani rabbi bi abu samexa bi ànd ni malaasul raximan wa masaxo faman araadal xayra fi ci tey daara yi fan yenn suñu gannaaw sëñ Mbàkke moo ànd sëriñ bi mu wootee ba mbooloo mi topp ko mu jëkkanteeg ñoom kum ci noppi barab boo dem ab lamp nga fay doon buy leeral di fa gindee loolu biñ ci doxee diir bu gàtt rek gis nañ ci Sénégal ak soppiku koo xam ne taarix ñu soppiku bu gaawee noonu nii jóge ci lu bari ci jikko yi nga xam ne boo demee ca Masaalik moom nga fekk mu di ko ca wax di ko wattandikulu soobu ci jikko ak melokaan yi nga xam ne moom lay sàkku ca Matlabul Fawzayni kon mag ñooñu mu àndaloon jàppoon ci liggéey boobu di ko yaatal ba ñoom it ku leen joxoon seen bopp te déggal leen ñu defanteeg yow noonu yi loolu kon mag ñoom àndaloon suñ koy tudd ci njabootam kenn ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mu doonoon jàmbaar lool di borom taxawaay ba sëriñ bi waxoon ci moom la mu waxoon ci moom ci yaakaar ci isa ay fasarta urubul wada fa nammi laha amiran suman wax ne moom day jëmm la joo xam ne lépp luy yitte